baykat la ya ñu ngi yëngal eh du medina 24 bi 24 non man heure bi la waron xey dama waron gontu ñu man père de famille la soutien de famille ñu ma yaakar ci man dafa bari kon makk li mu def amul ñëriñ wala ñun dëkk bi leen ñun amatul loi quoi li xana lum dédé war nako voter ensemble ba paré mais warul teub teub rek xeyñu tay un bon jour né 21h ngeen teud wala Macky Sall mom légui roi la bëgg fal ñun mom mom légui bour la quoi ñun ñu affaire affaire nekk ñu nekk Sénégal légui affaire bour fa am légui nañu wax quoi wa dama né corona bi couf fo bi mënu tax corona bi dem ndax té ñun ñi dong bu féké kené né ni lañ bëgg kiwé ndax té bis yi giso bis ni ñi fessé hein bëgg corona bi dem Marseille de un première chose corona bu mu ñëké xew